Kotior, dëkk la bu nekk ci commune Diarekh. Fi école bi nak nekkon na yoonu ñepp ñi di mala yi ñi nga xamanteni ñom ñoo di nit ñi itam fi lañ defal seen yoon lolu sax don na indi ay galankor ci élèves yi tay ji nak lu ni mel nekk na rek lu ñuy fataliku ñi di nongo daara yi ak ñi leen di jangal nak man nañ liggéey ci xel bu dal ndax nak défaral nañ leen bi les murs la ta mu yam clôture bon mu ne ni xam une école sans clôture wax deug yalla bon c'est da fay ouvert de trou à toute chose donc bo amul clôture avec les animaux qui passent xam nga les bon il y avait même une route amone ben yone bu longé won fi ni bu dugg ci bi école bi donc bi clôture bi ñëwé ci lañ ko dougal la ci bi sax donc des fois aussi des parents d'élèves ils traversent dañuy traverser fi pour dem ay église ou bien dem dem fenen mais aussi bon tabit de la population dañu amone accès ci ki bi ci école bi mais avec la ak clôture bi bon lolou lepp da fay deñ fiñu nek ni madame dañu contante ci maire bi parce que maire bo mo delone be legui mo ngi ko ciox ci collectivité école bi ci kenn mu mel maire moko def kon mang koy santé wa ko ciox yépp ñokoy santé bu baaxa baax parce que liguey bi rafetna baaxna so di dox nak ci bir dekk bi di nga gis ay jallu dugup nan lañuy def ba daal koy bojju nek na liggéey bu metti bo xamanteni nak gën ak cour lañ ko daan defé bobu la liggéey nak ñi di jigen ñi ñi koy gis mu leen di sori ndax nak ki di madame le maire amna lum leen indil lo xamanteni yag nañ ko gënt muy nak li di machine walukaay liggéey bi nga xamanteni dañ ko daan def ci ay fan ci ay waxtu rek la leen koy defal machine bi bimay laata ñew bobu wax deug yalla jeeg ñu sonn nañu torop ndam ba ngay bala nga dem fo mënti dem bala nga dem da ngay wol une fois nga wol waye machine bi bu ko meen indé ba légui wax deug yalla am nañ ci ben am nañ ci mbékté bu baaxa baaxa baax fi mom ki ñi fi ko utiliser bari na dekk yi fi lañu don fi lañu ñew wax deug yalla ndax machine bi limu fi jëriñ mom mënu la ka wax sax wax ndax limu fi jëriñ dafa dafa bari torop torop kon mère ku mu nekk moom wax dëgg yàlla dañ koo sant ci yàlla tax ñu ngi koy sant di ko gërëm te di bégti moom torop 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 macha allah yàlla na ko fi yàlla bàyyi machine bi moom machine bi moom yombal na suñu dund moom ndax xam tey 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 boo bu fekkee machine bi wal na ba weer dee wala mu am ñaari weer ñu seddoo xaalis bi dañ koy fayaat gaa dañ koy indiwaat gaa waaye afa nga koy indiwaat da nga ci mën a jëriñu da nga ci mën a jëriñu ndax da nga def lii def lii def lii mu am lu ci wëdd fële nga for ko muy sa xaalis du dëgg lii nga xamante ni mooy yëg-yëg bi jigéen ko cox am nag boobu la yëg-yëg lañ fekk ci jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo fii ci Dioyine ndax nag ab marché bu bes taq boo xamante ni nag lépp lu ñuy xaar rek dinañ ko fa fekk lañ leen tabaxal. Marché bi dañ ko rafetlu bu baax a baax ndaxte ñun jigéen ñi góor ñi mag ñi xale yi ñëpp ku nekk dañ ci gis sa bopp xale yi dañuy yore seen charette di am ay client waaye jakart dawalkatu jakarta yi gisaat ci seen bopp te or ko marché bee dañ ko defoon marché personnel ñii au lieu ñu tabax ay cantine ñu tabax ay kër dëkk fa ba kenn amatul place ci marché bi bu ñëwee ba tey nag madame le maire defaral ñu marché bi ñëpp am place ñu yaatu ku nekk gis ci boppam kon suñ contente la bu baax a baax marché bi moom aussi ci suñ église bi buñ nekkoon marché boo nekkoon église doo dégg la dara lu jul coow bi ci marché bi tey amatuñu benn problème di leen xamal nag ne fii bu nawet bi jeexee rek ñun dañuy ñëw ci marché bi chaque jour orier ko dimanche kese ñu fiy ñëw dañ koy gërëm bu baax a baax madame le maire lum ñu defal xëy na am na ñu ko xamul waaye waa Dioyine xam nañ ne lii valeur la def ci Dioyine parce que lii taliba ngi ni léegi oto yi nii la ñu romb kenn du déranger moromam oto yi di taxaw fii borom jën yi ñëpp ku nekk am place am ku nekk am foo mën a taxaw tey dimanche jile mu nekk nag bisu luuma fu nekk la ñuy jugee ngir daati ñëw ci marché bi le kenn ku ci nekk rek yaa ngi rafetlu liggéey bi le biñ ko terees tabaxee nag marché Diarekh la njëkk a tabax ñëw fii tabax bii ñoom daal benn at bi sax lañ leen tabax muy tabax bu gaaw wax dëgg yàlla bu yéeme bu baax waaw liñ ci mën a wax nag mooy marché bi moom am na war na mën a am rentabilité arrangé na waa dëkk bi
arrangé na alentour dekk bi parce que bo gisé marché bi ñiko sék dañu bari même wa jaarex dañ fi ñew wa tukar wa logdir wa mbelongic wa kocho même pultok tout cela quoi. Ah, c'est un marché rural bo xamné vraiment limu enveloppe dafa bari amna fi ñariñ bu mag amna fi ñariñ bu mag ndax man ma ngi dekk valé tapultok tapultok déganté fek fofu yakarna motna ñent kilomètre té pour toujours ça dimanche bu né ma ñëw fi dana am yokuté ndax limu ci def amna sutrukay ah to amna bunti té tabé yone nit yi mën nañ ci dugg waaw amna ñariñ bu baaxa baax man mi ngay gis ni xeyna touti way bi japp na ma mais amna lu bari lo xamantene fekke nako ci ñetti marché yi ma gi xam joyine muy marché bu ñëk ba bot la nekkon muy marché ciossane ba marché ba joggé fañé war ci biir dëkk bi xat lool buñ fa lalon amuñu place fiñuy lal joulay di xicio di xulo place yi xat lool teres ñew defal ñu fi nga kéman fi marché bi yaatuna nek na al ñu koy sante diko japp ñu koy sante te diko gëreum fi woné ni yalla na yalla yok xéewalam te yak wër sékam marché bi contant nañ ci lool ndax fu neex way lal amul xulo amul xex marché jamm la ci walum ndox bi itam amna ay jéego yu am solo yo xamanteni def nañ ko ci ndox mi nak mi ngi walangaan lu tollu ci fuk ak juroom ñent kilomètre ci ap réseau lañ def amna itam forage bu yes bo xamanteni bu yagul dara rek dinañ ko dalo li nak dina tax ba kep ku yewo ci commune yi le rek dadi am ndox mu sel buma dam ñewé 2015 mu commencé dug ci problème mu ndox mi vraiment def na fi lu bare ay dekk yu bare presque jeuyine ak luk ak fukki dekk ak ñar yu ko wër fune def na fa ndox en total dal def na fi lo xamantene 19 km sa def na ko fi ndox bo xamantene bon du lo xamne dañ koy wax ni rek de lo xamne dañ koy justifier ci ay kayit waaw légui ah vraiment taxna bo ñu bari jot nañ ndox waxuma ne yépp jot na nak way lu bari jot nañ ñi jot wax bari suñu pour manam amatul sax dekk bo xamne dañ fa dem amul ben robinet dafa am ñi am ñi jotagul lolu mo am mais amul dekk bi nak fi commune Diarer dekk lim to amul ndox to amul to jotul ci horas amul très ñoy dal réseau bi da gëna yaatu da gëna am impact aussi wa nan la meloon avant fu mu yemul won fofu parce que manquement ndox bi da bari won quoi wa mais yobou na ndox bi bo xamantene village environnant yep ak amoy yep ñom ñep am lañ dox légui la mairie il fait au delà de ce qu'il pouvait faire parce que l'eau n'est pas une chose décentralisée pour la mairie mais la mairie il est parti au delà de ses pouvoirs. Donc il ne tire plus de ses ressources, mais il va ailleurs pour chercher des partenaires pour nous envoyer de l'eau. Parce que du point de vue de la direction d'eau, à partir de Ngardiam, à partir de Ndouf, jusqu'à Nangasengor, Ngodjlem, etc., jusqu'à Ngadjak 2, c'est des vingtaines de kilomètres. Ce n'est pas dans les possibilités de la mairie, mais c'est la mairesse, Madame le maire Thérèse Fadiouf, qui a fait tout ça. Parce que nous, on sait que le budget de la mairie ne peut pas faire ça. Mais c'est par sa volonté, par sa conviction, par l'amour de sa population qu'il l'a fait. C'est ça. Et ça, il faut oser le dire parce que moi, j'étais là, je suis le secrétaire général, je sais comment ça fonctionne et j'ai été dans toutes les actions que madame a fait. Voilà. Diouk taxaw tém ngir soxali localité bi nak mom moy li nga xamanteni mom la madame le maire dadi bëgg amna nak luñu tuppé ay secteur prioritaire yo xamanteni itam amna ay soppité yum ci indi Diarer nak kenn waxatul légui dafa teju ndax tali bi ñuko défaral fi mom bu jëñek pour nga jaaroon fi dem Fatick jafé won na trop dem joyine waxino fi mais vraiment biñ fi ñëw 2016 balé 2016 lañ commencé liggéey tali bi waaw bañ ko liggéey ba légui nak bon pour jall Fatick wala joyine légui c'est comme bonjour waaw légui neex na dem waaw nan ngeen ko doon dundé bu tawé avant ngeen dem bu tawane dañ doon wut ay sarète pour le jall dem Fatick wala pour dem joyine sarète nga daan jël waaw metti won na lool waaw lolu legui mom machallah fim tolli mom lepp jam avec madame le maire mom lepp jam sincèrement ndax legui bo air bo la dem Fatick air bo la dem Joyine talib bi mom yombalal na lepp parce que bu ñek
camions gros porteurs yi mënuñ fëwon ñëw car yu mag yi bis yi aussi mënuñ fëwon ñëw mais légui dé pay ñëw dem wa lool mom ma sha Allah développement économique développement bu maga maga mag désenclavé na len mais également indi na len ndariñ soxali na rew mi parce que légui bu la nexé am sa marchandise dem jaay ko Fatick wala nga dem join sa comme bonjour légui wa and ak askan wi ci sen dundu bis bu nek nak bolé ci ak ay infrastructure yo xamanteni dañ koy yek bu baakha bax nek na lutax ñi di askan wi dal di rafetlu ligéyu madame le maire so démé ci Bikol ñom nak ñi ngi wax lu rafet lim leen défaral madame le maire tabax na fi deux salles de classe madame le maire changé na ay lampadaire yu fi fo gis fu mu nek ay lampadaire ñu fofu di tak madame le maire joxna djuma bi combien de tonnes 15 tonnes pour nous défar djuma bi djuma bu nduk lool bo madame le maire joxna 1 million pour def l'église de Bikol madame le maire djel na drapeau de Banem et de Bikol surtout ngraf kon madame le maire ino guid man a bax bopam rob ene sante ana pa vraiment obviamente digmak ene ci ñum bo mutafa kit ka te nak boy lim sax du dadi jeex ndax nak dafa bari liggey bu am solo bobu nak def nañ ko itam ci walum wergu yaram lepp rek fexé ba kenn ku nekk ku yewo fi ci jaaré rek dadi am wergu yaram bu deuguer ci deug yi deug na né ICP bi fi nekkone amulone logement bo xamné normal na amulone logement sax lañ mëna wax parce que nekkone nako xamné vraiment des fois da doon obligé dem fanani Fatick actuellement bon logement baangi fi à proximité du poste vraiment def ñuy permettre également ñuy joggu ligui pour mëna gérer maladie da fay yombal suñu liguey par rapport ak surtout goudigi ñi nga xamné dañuy am ay urgence ci goudigi ñew pour ñu di len en charge da fay yombal vraiment suñu liguey pour ñu jog dem parce que soretu logement baangi fi également et defar na également maternité bi nga xamné mom mo fi nekkon ndax maternité mu ngi fi won mais maternité bi xawon na soretu logement bi té dafa xawon yaqku donc vraiment défar na fi benen maternité bo xamné amna salle d'accouchement amna salle suite de couche amna bureau sage femme amna également salle de garde pour ñi nga xamné matron yi nga xamné ñoo ñew fanan pour aider sage femme ci ligue bi bu amé malade ci goudigi fa ñew en 2014 ñu rencontrer ko wax ko nañu dañu soxla won site siège Croix Rouge parce que Croix Rouge talu na fa nga xamanteni ni ñun mënatu ñu dem chaque moment ñuy bind directeur d'école yi pour ñu abal ñu ay école ginaaw yalla en 2019 à travers conseil municipal bi ñom ñu présenté dossier bobu nonu may profito di remercier tamit vraiment ñi nga xamné ñoo ngay siéger ci municipalité bi ñep bon ñom ñu ñep d'accord comme quoi croire ñu jox leen siège ba instant bi may waxe ak yow ni jox nañu suñu délibération jox nañu 4400 mètres carrés ci biir dëkk bi fini ñi nga xamanteni nak ñom ñoo bëgg football wala sax yeneeni sport rek dat nañ koy fassiyene mëna def té duñ ci am benn galancor stade municipal bu jaarer nak dadi nañ koy ubbi terre ñu la woon terre bo xamanteni amu woon dara da nga doon gis baykat yi dañ doon ñew ba dugg ci biir terrain bi donc dañ doon obligé né len légui da ngeen di ki arrière touti comme ça ñun ñu mëna am espace pour jouer mais dañu nek problème bo xamanteni des fois dañu indi problème ça parce que supporters yi doon ñew ci terrain bi dañu doon indi sen charrette avec sen fasi légui fasi dañu doon dugg jeñ doon dugg ci biir tol yi quoi légui de légui baykat yi dañu doon wax né OK dañu indi ya ay problème ça mais biko madame le maire avec ministre Matar ba buñ ko clôturer ba tay donc problème bobu amatul légui dañu jouer boy di dugg ci biir terrain bi nice té problème benn problème do amatul ci quartier bi nak fo tolu rek da ngay seen jakk ju mag jilé mom nak ñing ko tambalé won ëpp na ñeen fukki at waye liggéey bi ki nga xamanteni mom modi madame le maire nak mom moko jëlat dal koy défar ba mu dal di paré tay ji nak bilé bërebu ñaanu kay nek na lo xamanteni ñepp ñing ci gis seen bop ñi nak kilifa ci jaarex ak kep kuy doomu jaarex dang ko ci sante ndax nak
juma bi biñ ko tambalé bobu xalé la bobu ma ngi jang CI bobu lañ ko tambalé mon manam mag ñuko fonda defone fondation bi kenn fekketuko ñu nek fi amna ño xamné jaar nañ fi ñu bare da tuduñu ko sax madame nak xeyna yalla moko won yoonu yoon bu mu wara defal jaarex be ñu contane ndax lo xamné amna presque 40 ans mën ta paré buñ ko falé maire mu né day yégalé dina ko défar ba mu am ba mu nek manam juma jo xamné képp ku fi ñew rek di ngi ci contane loolu la def loolu la defal wa jaarex motax fim nek ni képp ku yéwo jaarex rek amal nga ko tiant njang mi wergu yaram assainissement ndox tagat yaram courant secteur bu nek rek amna lo xamanteni dat nañ ko ci def ngir daldi andak ñi nga xamanteni ñom ñodi askan wi ba duñ am ben jafé jafé ci atum 2014 ba légui nak yow yi les réalisations def nañ ko filé waye nak madame le maire est-ce que amna yenen yo xamanteni man nañ ko xarandi lolu yep nak buñ ko waxé ñaakul ay perspective parce que liñuy naan ay aspiration la yuy continuer té amnañu yéné gëna jappalé wat jeunesse bi ci ay centre socioprof num tout ça socioéducatif mais aussi amnañu yéné aussi jappalé jigen ñi ci li nga xam mom moy la maison de l'émergence madame le ministre ndé sali lancé won ko yagul dara amaat nañ aussi benen yéné bo xamné lolu mom ñu ci liggéey bu baaxa baax ak le ministre des transports Mansour Faye pour que li nga xam mom moy yoon bi nga xamné mo joggé Keur Martin dem Joyine dem ba waxal jam yoon bo fogna mom rek mo dess ci bir sin yoon bo xamné route principale la buñu bitumé wul donc lolu aussi ñu ci liggéey pour ñu bitumé ko buñu mëné am aussi réalisation piste bi nga xamné mo wara joggé Djourup jaar jaarex dem ba Niakhar continuer Diambour Sine té commencé won nañ ko joggé na Diambour Sine di ñew Niakhar lolu aussi nek na su suñu projet Diarer nak mi ngi lèr fenn fu nek rek amna lumière bobu le lumière nak ki nga xamanteni moy madame le maire Thérèse Faye Diouf mom moko tal lu ni mel nak day woné rek ni engagement bi mu am da fay doora tambali té kanam la jëm